ana borom daaru ma nga Chikori moom yàgg naa yàlla na moom a gën a loon ana borom daaru ma nga feneen ak feneen waaye sant yàlla rek Chikori nag moom taarix bi xanaa balaa may jàll rek nuyoo leen sëñ Modou Kara moom Serigne Abib Mbacke bu sëñ Modou Awa Bal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Fallou Assidie moom sëñ Modou Awa Bal ak sëñ Modou Kara Mbacke moom Serigne Ousmane Mbacke bu may Serigne Cheikh Khady ak mbokk taalibe yi ma nekkal ni yëpp ñii di samay mbokk di samay doom di samay jarbaat di sama wétal aussi ndax fii Chikori tey weesoo Baye Fall yi nga xamante ne bii ñoom la ñu Serigne bi boole ñuy nekk ak ñoom ci waar moo gëstoo ñoom lay gis tey mbokk ñooy chaque jour ñooy bàyyi daaru ma si ñëw fii fekk si moom di ma féetali kon muy sant leen gërëm leen bu baax nag ñaan sama borom guddal seen i fan te wéral seen i cër ndax ñoo bokk sant bi bu leen neexoon ñu am nu ñu xoolee am nu ñu doxee waaye nag defuñu ko sëñ Moustapha moom ñëpp xam nañ ko dafay newul waaye mi ngi ñëw xam naa incha allah comme nag li nga wax rek Chikori moom li nga ci wax ci sa tàmbali rek maam Thierno bi ko Serigne Touba joxee ndigal mu ñëw sanc Daaru Musti 1912 at lañ ca teg wala ñaari at suñ borom natt ko teg ko fa nattu mu am feebaru pes mu déplacé woo fa ñëw bi mu fi ñëwee tamit suñ borom fekk si na ko ci yërmandeem ba suuf si feebaru pes boobu am daaru suuf si benn la waaye feebar bu dugg si wuuf mu nekk fi nag diirub 16 ans moom tamit di liggéeyal Serigne Touba ndax borom daaru Sëñ Touba da ko yar maanaam dafa ñëwee àdduna ci loxo yi Sëñ Touba mën naa ko wax ndax am na ci way yoo xamante ni bi sëñ Moussa Ka way na ko lam ca wax ñi ko jàng xam nañ ko kon mën nañoo wax ni borom daaru Muxti ci loxo yi Serigne Touba la ñëwee àdduna mu yar ko jàngal ko def ci moom li muy def ci moom yëpp ku ko xam ne liggéey dunde lañ xam parce que loolu lañ gëm te loolu lañ doon dund. Sëñ Touba bi ko daan yónni mu di ko yalwaan da ko daan wax ne ko bul dem ci kër buur bul dem ci buur di dundal day dem ci kër néew doole yi ñuy wax ay néew doole nga xam ne ñoom la ñuy dundee yàlla rek lañ ko yaakaar te yàlla rek leen koy jox kon donc ku ne xam na ne liggéey dundee liggéey ak jaamu yàlla lañ xamoon donc ci loolu la nekkoon nag Chikori gi 16 ans yi mu fi dëkk yëpp noonu la fi nekkee woon liggéey ak jaamu yàlla ndax da daan def bu ci sëñ Bassa Anta Niang moo doomam yàlla na ko suñ borom bàyyi mu yàgg te wér moom ak moo fi ñëw fii Chikori nekk li ma ko ni ma nekk na fekk moom ay bis yoo xam ne da daan dox bu takkusaane benn oto bu ko maam si xante joxoon ci la daan dugg dem daaru nee na ba benn bis sax doon na dem ci yoon wi oto bi am jafe-jafe nga xam daa mujj wàcc dox ba àgg daaru noonu la defaat tamit bi muy ñibbisi waat donc bu ko defee nag kon dañuy xam ne rek ñu ngi ci dëkk boo xamante ne bii ci ndigalu Serigne Touba ko sanc liggéeyal Serigne Touba lañ fi nekkee woon it ba Serigne Touba moo soppil boppam tur yi tuddee ko Chikori parce que Cinkoli la tuddoon ay pël fi dëkkee woon ñoo ko fi daggaloon it tuddee woon ko Cinkoli bi nga xamante ne bi doon na fa liggéey Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm liggéey ba nag ci la ko tuddee Chikori kon Chikori àll la na gaa ay tool la ñun ñu ngi fi nekk di jéem a góorgóorlu di jéem a xool nan la ñuy def ba mën ko dëkkee taalibe yi mën ko dëkkee askan wi mën ko dëkkee ndax àll bu yaatu nu ñu gën a def ba barke bi gën a yaatu daal incha allahu rabbi ñu ngi ciy jéem suñu kem kattan donc nag bu ko defee loolu daal mooy solo si li ci ëpp solo daal mooy ñu xam ne barab la boo xamante ne bi dara taxutoon mu sosu lu dul liggéey ak jaamu yàlla tout simplement liggéey ak jaamu yàlla contenu boobu nag la ñuy jéem a rek góorgóorlu xool nu ñu def ba contenu boobu noonu continuer waaw. Mbacke fi nga daan lay sofee sa wax rek ne contenu boobu noonu fu mu toll nii moo jaaxal ñu bari ndax gis nañu yaa ngi ci liggéey boobu te liggéey bi nga nekk ci wàllu mbay mi ci wàllu tool yi image yi àdduna bi ñëpp a ngi koy gis ba ndaw ñu jógee fu ne ci Sénégal di ñëw fii di fi barkeelu ci barke bi fi nekkoon loolu Mbacke loolu lañ bëgg rek nga indi ñu ci Mbacke secret boobu lu waral borom daaru moo woon démb tey jii kii nga xam ne mooy sa maam te ñu tuddee la ko nga xëyaat dekkilaat loolu tool yi fii. yow bu ko traduire noonu bu ko traduire noonu day diis day diis xam nga àdduna dafa am lenn lépp loo xamante ne bii doomu aadama bu nekk vision doomu aadama bu nekk entendement doomu aadama bu nekk façon ni muy jëfee wala ni muy réagir wala yu mel noonu am na loo xam ne suwaal ñii dañuy préférer point nga xam ne peut-être jege ville ñuy préférer dem ci àll ba dëkk fa waaye du question yooyu yëpp du ay question de vie de soi de ceci ou cela dafa fekk ni dama jàpp ni nit ku nekk ci sa fulla
ci ak mat ci ndimbalul suñu borom duñ la liggéeyal loo xamante ni bi yow ci sa jëm bopp leer na la ni lii mënoo koo liggéeyal sa bopp ba noppi nga bàyyi ko fa nekk ci àll bi di sàggan di nekk di taxawaloo ko tappale ko nekk ci yeneen donc ci terme yu gën a sàmm donc yeneen yi ci des nag adduna fulla lañ koy gérer fulla lañ koy yore du caaginu que ne c'est pas parce que àll la wala yooyu mais fépp àll la woon Darou Mousty bi fi maam Thierno di ñëw àll la woon forêt classée la woon kenn sañu fa woon dugg mais tey fullaam ak jomam ak matam moo tax tey Darou Mouhty toll ni mu toll Touba gii bi fi Serigne Touba di ñëw yabal fi borom Darou Mouhty mu njëkk fi ñëw di fi xal borom daaru bu nekkoon tuuti yafus tey kon tey Touba du demee ni mu demee Serigne Touba diiru mu fi nekk ba ni mu fi jógee ñoom sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Abdoulaye ak ñoom ñëpp bu ñu nekkoon ay yafus wala ñu toog rek ni yàccaaral jéemuñu dara wala di naal ay projet di teg rek kon dara du sotti kon tey Touba du demee ni mu du demee nii muy demee c'est que ça veut dire que mooy ñun ñëpp ay ndaw lañu mais vu dund gi fi mu toll actuellement dañu war di jéem di inspiré wu ci jeexital yooyu nga xamante ni bii non seulement suñu wayjur yi dañu ko fi bàyyi mais ñun suñ jëm bopp aussi dañu actuellement fi ñu toll nii dañu soxla inspiré wu ñun même pour suñu bopp et pour l'avenir bi nekk suñu kanam et pour l'avenir de nos enfants mais su fekkente ne dañu bëgg a topp rek ci liy yëngu rek di demandoog moom on va jamais réaliser comprendre léegi nag loolu moo tax du baatin du dara waxoon naa la ko daaw bi nga ñëwee fii nee naa la affaire yi moom du baatin du dara question de soi lay doon rek wala xam nga li yenn yi nag lenn li ci des ndimbalul yàlla lay doon tout simplement foofu ma tënk ko foofu bañ waaw Mbacke xam nga tey dafa mel ni wax ji daf baatin da cee laxasu dëgg la du baatin wante saayir soo gis tamit baatin da koy laxas ñaar yi dañu mënuñu dem waaw ndax moo doon ñaan saayir si baatin da koy feeñal saayir baatin ay feeñal saayir waaw ndax tey boo xoolee Sëñ Sidi Mokhtar yal na yàlla yokk leeram ndigal yi da ko joxoon bu yàgg Sëñ Mountakha tey ñu yeesal ko mooy nañu dellu ci mbay mi dellu ci liggéey ñaq jëriñu boobu tey Mbacke wax dëgg yàlla vision boobu la ñu bëgg rek tamit nga leer ñu ci daal ñu ci teelee nekk nga xam ne tey gis nañu ndaw ñëpp a ngi xeltalu di daw si Sikor yi ñëw di barkeelu te xam nañ ne fii pepp bu ne lu fi waay def barke la ndax ni nga ko waxee waaw ci sama borom daal doon fi béyal Serigne Touba di ko yóbbul njaareem tey loolu suñu borom feeñalaat loolu ci yow loolu Mbacke dafa nekk lu lépp rafetlu yow bàyyi ma déedéet jërëjëf sëñ Sidi Mokhtar yàlla ñu ko suñu borom fayal ak ñi ko jiitu ñëpp ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp waaye ñoom dañoo fàttali rek yàlla leen ko njëkk a wax yàlla leen ko njëkk a wax yàlla moo ñu njëkk a digal nañu liggéey selon moyen ba ak possibilité ba mu la jox nga liggéey ca ba mën a yor sa bopp mën a yor sa njaboot dafa gën ngay tëdd di nelaw di yapare ba boo amee soxla fu ne ngay daw di fa dugg di ku la war a xamal la ku la warta xamal la kon doomu aadama lépp loo xamante ne bii mi ngi koy def ci ak dundam lu dul jaamu yàlla sama borom mi nga xamante ne moo la sàkk nga di ko jaamu ni mu la ko sante te boole ko di liggéey ngir am teraanga joo mën a dundee ngir mën a jàpp sa maanu ngir mën a jàpp sa ngëm leneen loo def rek yàq nga adduna ñaar rek moo fa nga xam li la war nekk ci wala nga nekk ci la neex nga xam li la war nekk ci tôt ou tard foo nekk jàmm rek ngay mujjee taw feex rek ngay mujjee afiya sa xol foo toll sa xol day set nekkoo ci li la war noo koo mën a doon ak foo ko mën a doonee ak ku la ko tax a doon rëccu rek ngay mujj bëccëgu ndara kàmm da nga toog ci sa biirum nekk wéet jooy sa jooy yu tàng jër say ronxo ñu tàng jër te doo gis ku la ko fam kon yàlla ñu sama borom dimbali à chaque fois bu ñuy inspiré wu ci loo xamante ne bi luy jar yokkute kanam jëm ca kanam lay doon waaw waaye c'est pas quelque chose boo xamante ne bi liggéey moom ñu ñëpp la war sëriñ si dañuy wax ne sëriñ bi joxe na ndigal nangam ak nangam ak nangam joxe wu ñu ndigal ñu dañuy fàttali sëriñ bi day fàttali rek sëriñ bi bu ne nañ dem da leen jaamu sama borom fekk na sama borom wax na ko bu yàgg ñun ñëpp moo ñu boole sàkk te bi mu ñu sàkkee ba noppi wàcc ñu ci kaw suuf dama leen fa wàcc ngir ngeen jaamu jàng leen xam te jaamu liggéey leen ndax liggéey boobu noonu ci ngeen mën a amee teraanga yu ngeen mën a dunde foofu donc nag bu ko defee ñun diglewuñ dañuy fàttali li nga xamante ne bi suñ borom yónni woon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaamu mu ñëw wax ñu dafa am ñu fi sama borom di bàyyi toujours ci kaw suuf
ñu koy fàttaliwaat nit ñi di leen ci jàjjiwaat di leen ci soññiwaat di leen ci gunge waaye benn sëriñ digal moom kon nag loolu nga xamante ne bi ñu ngi koy fàttali saa su ne bu ñu sañoon aussi nit ñi di ko gën di fàttaliku te di ko jëfe liggéey léegi nag ñu bari dañuy préférer jàpp ni fa mu maanaam dem Ndakaaru di yëngu ci façon bi wala di def na mooy tax kii nangam ak nangam mais y a d'autres possibilités nit ki li ëpp solo ci yow rek mooy nga bañ amug rëy bul am rëyu xol bul am rëyu xel bul am rëyu yaram bul am rëyu dara loola war a mën a tara def dara loo xamante ne bi da nga ci mën a jëlee lu mën a tax sa sutura kenn bañ laa xawi bana mën a bañ a xawi sa sutura jar na ko donte da nga yore bale di bale quelque part ñu lay fay 25 francs mu wóor ne 25 francs yi yaa ko ñaq leew na la doom saa boo ko bëggee sànq fu la neex nga koy dugal te kenn duñ la lu tax billaahi walaay jar na sol dal weñ di daw ba dee ndax jamono ji léegi toll na foo xamante ne bi ku la may ñaari yoon ñetti yoon sax boo ñëwee mu xool la bëtu sonal nga jaru te boo xoolee léegi mën naa luy tax sax ñu ci gën di insister mooy fi Sénégal toll ak situation réew mi fi mu toll ak yooyu ak ndaw ñi ak yooyu kon donc dafa am yenn fee yenn jëf yoo xamante ne bi am na nit ñoo xam ne buñ koy jëf c'est pas parce que dañ ko bëgg a jëf rek pour jëf ko waaye ndimbalul suñu borom da caa jiitu ba nga xamante ni bi benn doomu aadama xëy na peut-être mi ngi toogoon quelque part tayeel mais bu gisee personne bi di sonn ci lii di góorgóorlu ci lii xëy na peut-être dina ko war a mën a motiver un moment pour moom tamit mu jóg pour chercher aller chercher quelque chose à faire c'est très loolu rek daanaka léeg-léeg moo ñu xaw a gën a motiver pour à ce que ñuy doxalee nen pour nit ki koy gis te war ko mën a jariñ waaw loolu moo ci Mbacké macha allah mooy message bi moom yàgg nga ko véhiculé ndax boo xoolee sëñ bi ren dafa ne thème bi xidma la tey buñ bañ la xamee ba léegi ci loolu nga yàgg wax mooy ci ndaw na la war a def ba réussir te loolu daaw rek wax nga ñu si loolu laay bëgg Mbacké ndaw bu bëgg mucc ci àddunaam ba réussir ko rek ci yan taxawaay lay am yan dénkaan nga ci wax. waaw comme niñ ko jàngee rek ñun ñëpp niñ ko jàngee ak niñ ñu ko yare xam nga réussir moom ay façon la mais man bi ma ci ëppal solo moo ñu réussir suñu diggante ak suñu borom réussir suñu dunduk àdduna gii nga xamante ne bi leer nañu ni day jeex mais ñu am ci benn réussite boo xamante ne bi parce que bu ñu réussir suñu diggante ak suñu borom mooy suñu taw feexi ëllëg bar sax ba bis penc ba keroog àtte ba kenn ku nekk di jëm fa ngay jëm fexeel am réussite sa diggante ak sa borom d'abord ba pare léegi nag bu ko defee àdduna liñ ciy tuddee réussite mooy fexe ba saa boo góorgóorlu ba sama borom dimbale la ba saa boo amee soxla wala sa soxna am soxla wala sa doomu am soxla wala sa morom doomu aadama am soxla nga mën koo taxawee taxawaay boo xamante ne bi kenn mën naa bañ a xawi sa sutura mbaa ñu lay jéppi fenn sinon autrement amul lenn du rek donc nag bu ko defee ñun ñoo war a gën a góorgóorlu ñëpp heureusement ou malheureusement benn côté ñun ñoo ëpp avantage ñëpp ñoo ëpp chance ñëpp waaye benn côté ñoo gën a ñàkk chance ñëpp te avantage yooyu ñu am yëpp fayee nañ ko ba tey daanaka ñu ngi bëgg a perte ndax dañu am ay nit ñoo xamante ne bi dañu yar dañu jàngal ay valeur dañu teg ci yoon woo xamante ne bi ñun ñu ñëw nag bëgg a wàcc yoon woo jël weneen yoon dana metti ci ñun du dëgg parce que fi mu ne nii Sénégal toll na foo xamante ni boo xoolee ñun ndaw ñëpp bëgg a dem waaw buñ demee ko fi des buñ demee ñun ñëpp ku fi des ndegam ku dem yóbbaale sa soxna am fa doom toog fa waaw sa morom def noonu sa morom def noonu sa morom def noonu bu yàggee kon suñu réew mi gent bi nañu toog fii lépp lu ñu bëgg a def buñ fi toogee te toogee ni ñu war a toogee tey def la ñu war a def te rafetal ko lu ñuy doon jóg di dem di wuti ci àll ba dana ñëw waaw
buñ ko defee rek incha allah rabbi suñu borom. jërëjëf Mbacke kon Mbacke ñu ngi ci màggal gi daanaka lu des matatul ay fan ñu bëgg ne tey ku xam Sikori fii ngay màggalee wante màggal gi mooy di nga fiy nekk ak taalibe yi wante bu waree ziar dem Touba ziar ci ñu bëgg xam tey Mbacke màggal gi ren ban tax ak concept bi nga xam ne mënuñu màggalee Sëriñ Mountakha joxe ko te ngay porte de voix ñëpp di la bàyyi xel lan nga ci leeral tamit yoo xam ne nit ñi tamit ñu war a jóge ci Dakar di màggal si nan taxawaay la ñu war a am. waaw jërëjëf loolu de moom ñun murid yëpp ko bokk moom màggal Touba moom da nekk loo xamante ne bi fi mu ne nii ba ak ku fi mën a ne ku mën a doon rek maanaam ñun murid yëpp moom lañ fi dese ci ndigalul Serigne Touba loo xamante ni bii maanaam dafa nekk ak bëggam ñu daje ci bis bi di ko ci santale borom mais ci ban fan. c'est pas gàddu say bagage jógee Dakar ñëw fi taxawaalu noos nekk say kii ba mu neex la nga takkal say bagage jël Sëñ Tuubaa ndajeem yëpp dafa bëgg ñu fay nekkee lu yàlla sama borom gërëm. am na xëy na façon bu nekk doomu aadama yi xam nga man doomu aadama nag dama ko xawute ñeme damay am toujours barrage sama diggante ak moom waaye ci li nga xamante ne bi doomu aadama da koy gis ci bëtam te xëy na peut-être xelam du ko rafetlu am na ñoo xamante ne bi maanaam ñu doon bañ a ñëw sax te toog fañ na tey def la ñuy def moo doon ëpp yërmande ci ñoom ñu ñëw fii ba noppi di fi defee noonu loolu baaxul loolu sëñ bëgg maanaam jóge Ndakaaru wala jóge Kaolack wala jóge feneen wala jóge Thiès wala jóge ci dëkki àll yi wala jóge Daaru Musi dem ba Touba amoo dara loo fay def lu dul bu guddee daal nga doxantu dem ci benn dëkk jënd fa sa alcool jënd fa sa Pastef toog ñu wër la ngay wax yu kenn xamul xaxaloo ba heure ñibbi jot rek nga dem ñibbi loolu moom ak perte la moom wax dëgg yàlla ñàkk jot loolu ak jot la te boobu jot moom yaakaar naa ne kenn waru ko mën a permettre parce que magal gi daal tout simplement li ma ci souhaité rek mooy surtout ndaw ñi ñun ndaw ñi ñu takku ñun ñëpp rek veiller à ce que li sëriñ bi bëgg ci ñun ñu góorgóorlu ba def ko ci suñ bopp li sëriñ bi bëgg ci ñun ñu góorgóorlu ba def ko ci suñ bopp mooy à chaque fois fu ñu mën a ne ñuy bàyyi xel suñu borom tey góorgóorlu ci ay ndigalam ci di ko jëfe ci góorgóorlu ci ay tereem di ko moytandiku certes doomu aadama moom pour nga xëy rek sotti dana jafe waaye nag ndimbal la cay fekk loxol borom sama borom la cay daal di tabal yërmande du dëgg boo ko defee bu ñu ko defee ni ko sëriñ bi bëggee bi si jiit mooy jàng alxuraan jàng xasida julli ci yonent bi zikrullah bégal sa morom doomu aadama ci noo ko mënee ci lu dëppoo la lu suñ borom gërëmul di ko bégal ci façon boo xamante ne bi suñ borom gërëm loolu moom mooy ngëneel li nga xamante ne bi moom la ci sëriñ bi fag moom la ci sëriñ bi def képp ku ca nekk ca loolu fu taw feex nekk dana la fekk keneen ku nekk ca leneen nag na la leer ne yaa ca nekk waaye nekkoo ci ak sëriñ bi sëriñ moom fekk si wula ci loolu ci àndu ci ak yow ndax sëriñ bi xamut loolu amu ko bëgg ko te bëggut ku koy defit kon donc bu ko defee maa ngi invité ñëpp man nag biñ naa xëy Daaru Musi ak Touba benn te ñaare léeg-léeg ñu laaj ma ko sax ni ma lu tax maa kii waaye ñoom dañoo ñu ma xamut xëy na peut-être ñoo xamut man daanaka bi ma jógee ci daara ji jàng alxuraan ba daanaka fi may toog yow di wax man lépp lu may def Daaru Musi laa koy defee lépp lu may def màggal Daaru Musi teeg màggal Touba gàmmu lépp man Daaru Muxti laa xam dëgg la Daaru Marnaan kër Seydina Ousmane mi ngi fa waaye dafa fekk ni kilifa bu baax bi bu fa nekkee ñun ñëpp mënuñu faa bokk nekkandoo ndax dana xat ci ñëpp te bokk ci mbir ba noppi wëlbatiku dem fa di abbi wala ngay dalluwaat ni moom du ma ko def kooku ñàkk fay moom yàlla tegu ma ko te maam fu ne yàmb la Daaru Musi nekk fi Sikori yi nekk fi may dem di xat-xatloo moom wax dëgg yàlla du ma ko def tout simplement nii dong la demee nag du lii du laa du nangam parce que comme Sëñ Tuubaa moom dañu woon bu bis bi bu jotee fu waay nekk jamono dem ba toll foo xamante ni bi Sëriñ Fallu joxe ndigal murid yi nañ ko koy defalee nañuy ñëw di ko fekk si Touba di ko fa defale ñun murid yëpp ci ndigal loola la ñuy dox bu bis boobee noonu bu jotee fépp fu ñu nekk dañuy koy jàpp muy Touba ci biir xolu Touba la nekk ndax Touba ngi nii ci kanam Daaru Muxti ngi nii ci wetam donc
jaaree mu ngi nii ci côté bi kon ci digg bi la nekk centre bi waaw di fi nekk nag nekk ci nekkin wi sëriñ bi gërëm ñun moom loolu la ñuy wut mais pas pour dajaloo pour yuuxu pour tëb dal non yooyu moom man bokkuma ci. tool yi nag moom foo ñu kii ndax ñuy gis image yi lan nga fi bay Mbacke tool yi. ah waaw tool moom xam nga fii tool yi Sénégal de bu weesoo suñu zone bi moom nga xam ne suñu ndox mi mënoo cee arrosé mënoo cee def dara moom nawet rek la ñuy mën di liggéey fii nawet yi moom ñaari liggéey gerte lay doon dugub ak sëb moom la ñuy wax haricot ak xaal tax na yooyu ay kànja ak ay bisaab ak ay gajaanga ak xam nga gajaanga ah bon ah yooyu de yooyu waaye tool yaa ngi fii ci ginnaaw toolu dugub yi mu ngi nii ci ginnaaw yeneen tool yaa ngi ci xam naa da ngay dox lu toll ci kilomètre ak lu teg wala lu ko mën waaw tool yi daal fii daal ay tool la lépp dëkk bi yëpp ay tool la xam naa nag moom dama ciy jaaraale rek profité. yóbbante bi daal mooy waa Dakar nam na la Mbacke nag ñëpp daal loolu yóbbante bi. waa Dakar nañ ñëw fekk si ma ci tool yi ba pare nañ ñëw fii ne waa Dakar nañ génn Dakar tuuti buñ ko mën ci ñu ko mën ñuy génn Dakar tuuti dinañu mën a permettre ñu amaat beneen vision par rapport ak ni àdduna di fonctionner ni àdduna di doxe dinañu mën a permettre aussi ñu amaat yeneen dégg-dégg yeneen xam-xam parce que Dakar boo fa nekkee Dakar dafa enfermé boo fa nekkee da ngay gëm dara rek te loolu noonu da ngay jàpp ni loolu rek dëgg te fekk na am na leneen lu ëpp solo ci biti nañ ñëw après kon Mbacke ni ko waxee rek. sànq dama la wax man dama lay yóbbante ci waa Dakar waaw comme liggéey bi daa xaw a yaatu léegi dama bëgg buñ ci àggee ñu ñëw ñu deqi góob bàcc jëri waaw li ñuy tudde farmanko waxuma farmango de ñu bari dañuy dégg naan sëñ bi daa woote farmanko waaw kay léegi mooy déqi dajale naaf bàcc jëri sol ci saako yi roñ ngooñ bi góob gar bojj mu tool yi jeex léegi maa ngi invité waa Dakar gépp kañ la Mbacke lañ bëgg a xam kañ lay doon. à partir de bu ñu génnee ci màggal gi xam naa du ñàkk ñu commencé ngóob mi parce que am na ñu commencé góob waaye fekk dugub bi gën a wow ci tiis bi ñu soog ko góob ko mooy dagg tiis bi dajale ko quelque part après wut machine pour bojj ko ak yooyu loolu mooy ngóob ndéq mi moom xam naa ne xëy na peut-être dina dem fileeg gàmmu gi wala après gàmmu xam naa ne pour gerte bi gën a muus gën a wow parce que actuellement nii yaakaar naa ne li des ci taw bareetu incha allah rabbi waaye sama borom ay mbiram kenn xamul mën na bàyyi bu kii rek mu jékki-jékki defaat lu ko ne kon donc loolu mooy yóbbante bi beneen yóbbante bi ci des mooy chauffeur seeg apprenti yeeg clients yi ni ma leen ko ñaane woon daaw rek laa leen koy ñaanewaat discipline totale xam nga nit ki lépp loo mënti def ak lu mën a doon bu ca yar génnee rek ay musiba rek a cay tegu nit da ngay yar sa bopp ngay def te mu wóor na li ngay def defuut ndax risque yu bare ci nekk yaa ngi ci risque bakkenu jàmbur jërul def dëgg la oto boo ko yoree miin ko xëy na peut-être yaa ko miin waaye ña ca dugg xamoo leen ñi nga yàpp xamoo leen donc am na yu bari yoo xamante ne bi xëy na peut-être terme yi ngay bugg utiliser pour wax comme télévision lañ nekk mais comme voilà suñu diggante amul lu ñu nëbboo communiquer il faut qu'on se communique il faut ñuy communiquer il faut ñuy waxtaan parce que dafa am ay réalités yoo xamante ne bi xëy na peut-être buñ ko waxee wut tel que ni mu demee noonu rek maanaam mën naa buñ ko waxee neneen mën naa dëng mais il faut ñu yar suñu bopp quand même il faut ñu yaruwaat tuuti xam ne ay dundi jàmbur la ñuy yore boo ko defee ñun ñi nga xamante ne bi ñoo yore dund googu yi nag ki nga koy joxit sëg dund koo koy jox da nga koo war nga koo bàyyi xel bu baax a baax kon clients yi nga xam ne ñoom ñooy dugg ci oto yi di ñëw na ma leen ko waxee woon daaw laa leen koy wax képp ku ci dugg ci oto muy def na ko sudul noonu wax dëgg yàlla ña nekk ci oto ba ñëpp nañu wax chauffeur ba mu bàyyi loola muy def
wala ñu arrêté ko mu wàcc wala gendarmerie wala police bu ñu njëkk a daj ñu kalaame ko bu ko defee ñu wala est-ce que ñoom duñu defal sax benn policier ci benn oto wala benn gendarme ci benn oto yaakaar naa loolu bu ñu ci président de la république dimbali woon wala ministre de l'intérieur oto bu nekk am benn élément police yaakaar naa doon na wàññi lu bëri wala oto bu nekk am benn élément gendarme parce que c'est important buñ ko defoon rek yaakaar naa dégâts yu bëri yuy causé dina xaw a wàññi te it dina gën a yombal dem beeg dikk bi embouteillage yi ak circulation yi nga xam ne ku mu neex nu la neex ngay débouché wu yooyu ay kii la rek waaye loolu yi ci def nag samay retouche bopp nga jégalu bu baax a baax kon ñoom ñu déggee ko noonu rek xam ne sama retouche bopp la boo xam ne xëy na peut-être buñ ko déglu woon ci appliqué ko mën naa jur ay njëriñ waaye lu cay njëriñ rek yàlla ñu sama borom boole ñu ko te ñoom it ñu dégg ko te dimbali ñu ci rek waaw incha allah. macha allah ñëpp dégg nañu loolu daanaka rek kon ni nga ko waxee daanaka lu ñu waxtu beeg ñuy xoj ñu bàyyi la rek cant ak ngërëm waxtu beeg ñuy xawaa mu ngi ñuy bëgg dab daal ñu bàyyi la waxtu cant ak ngërëm li nga xam ne ñu bàyyi la nga sant képp koo bëgg sant rek te ziar képp koo bëgg ziar Mbàkke. ziar na Sénégal gépp rek ndax xam nga man ñëpp sama waay ak sama mbokk suñu mbokk yi nga xamante ne bi Sénégalais yi nekk ci biti góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi te ma xam seen pas-pas ak seen passif seen tolluwaay fi ñu toll ci sëriñ bi ak seen i yéene parce que saa su ne ñu ngi koy jëfe ñu ngi koy wax ak fi jamono toll ak fi àdduna toll di ñaan ci barkeb Xadimal Mustafa mi ñu yaakaar mi nga xamante ne bi tey ci suñ borom ci yërmandeem ci ndigalam li mu ñu jox mu fekk leen foofee ñu ne sama borom defal leen yërmande yoo xamante ne bii la nga xam ne ñoom yaakaar la ca ñoom ñu yaakaar ko foofee ba tax ñu dem fa nekk fa ak yaakaar ji nga xam ne moom moo nekk ci seen kaw bopp mu yaakaar joo xam ne dafa jóge ci seen i wayjur ak seen i mbokk ak yaakaar ji nga xamante ne bii ñun ñii ngeen jël ñu seen i kilifa am nañ ko ci yéen yàlla sama borom dimbali ñu bu benn yaakaar tase ci suñuy loxo yàlla sama borom kàttanal leen dafa leen jàmm dafa leen sutura réew mi tamit lu fiy tar ak lu fiy jafe-jafe yooyu yëpp yàlla sama borom dimbali ñu maa sëkk ñu gën a góorgóorluwaat nag sellal xol yi kenn ku ci nekk ci ñun ñu jéem a góorgóorlu rek xëy na am na loo xam ne des koy wax nuru na luy jafe waaye yomb na nit ki fi léegi yaa ngi jéem a jàng maandu ci sa diggante ak sa moroom ci sa ayibu bopp doy la parce que ngay lijjanti ayibi jàmb rek da nga war a mën a gën a woyofal sa xel ak sa xol ci bàyyee sa moroom doomu aadama li yàlla dogal ci moom ak li yàlla bind ci moom pilitoo ko nga di ko soxore ba mu lay àggal ci nga di ko waxal wax ju ñaaw wala di jëf-jëf ju bon ju koy gàllankoor di jëme ci moom maa ngi ñaan daal yërmande sama borom sax ci ñun ñëpp parce que Xaadimu Rasuul suñu borom def jàmm ci àdduna bi groupe Futurs Médias ki nga xamante ni bi mooy jëwriñ ci Youssou ak njaboot gi yëpp ak sama yaay moom maa ngi koy nuyu muy waajuram ndey soxna ndey sëy na bu maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziare moom tamit de passage di nuyu njaboot gi di ñaanal Youssou di ñaanal yéen ñi nga xamante ni bi yéen a nekk ak moom di liggéey yéen ñi nekk ak moom di liggéey ñëpp ci groupe Futurs Médias yàlla sama borom defal leen tawfeex defal leen jàmm defal leen sutur incha allah jërëjëf maam Ndama jërëjëf maam Thierno Nourine yàlla na fi yàgg ci wér ak képp ku yéene barke Nourine jarama borom daal njëkkoo njël maam Ndama Thierno jërëjëf maam Thierno Nourine yaa zamta min men a yoon fo wut fa oxu yéene un na ten barke Nourine njëkkoo njël borom daaru jërëjëf Mbacke jërëjëf na nga yàlla jox البر لك شكوري على الخيور في السر والعلن والديور